jaajëf mbokki amee internet yi ñu ngi leen di nuyu mbokk yi di leen bégee di leen kontaane mbokk yi bu ngeen gisee lii xam ne combat la boo xam ne Bamba Faye production moom moo ko taxawal mbokk yi mu doon journée le 10 août le 10 août Ama Dia war ci bëree ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Yoff numéro 2 mu doon combat boo xam ne yaakaar naa ay adversaire de taille lañ Ama Dia jege si ma Thiatou Yoff jege si ma yéen ñaar le 10 août ngeen war a bëree xam nga ki ngay bëree. non xam naa ko bu baax moo tax ma jël ko. waaw. man xam naa ko bu baax moo tax ma jël ko. mais ki ngay bëreel nekk mbër boo xam ne macha allah jamono ji daa téye bës bi daa bëri coow niveau bi mu yéegal ko est-ce que bëreeg mbër bu mel noonu yomb na. non loolu jege si loolu du suñu problème. ah parce que équipe ba ñi ñu fay kontaagal ñoo ko ëpp coow ñoo ko ëpp doole ñoo ko gën a diis. Ama Dia nuyu naa la di la bëggee. sa waay nee na amoo coow. ñi muy kontaagal ñoo la ëpp coow ñoo la gën a diis. kan moo la wax loolu xaa moom nekkul nii na ko wax ma dégg. ah nee na nga wax mu dégg. waaw na ko wax ma dégg. wala nga ragal Ama Dia jàkkaarloo ak moom. gars yi may kontaagal ñoo la ëpp doole ñoo la gën a diis. waaw may wax kii màgget la xoolal bëñ yi bëru TikTok gis nga bëri waaw doo may déglu na ma xamal la laa la wax yow bañ nekkee si biir waxoo bañ ñëwee fi ko xamal ma lay yëg man du ma sa morom waaw da ngay déglu waaw da ngay déglu ma wax soo ma dépassé dama lay wulli fii ba pare nga bëre ma wulli la barke Alxuraanu ko maa la mën fuuf baa nga waaw dama lay wax bës moo la dugal si làmb mais dama lay wax bëre ma yombul dugal fii booy xamal la laa booy du ma sa morom waaw dama lay wax rek barke Alxuraanu ko soo xetee dama lay wulli fii ba nga nooy waaw dama lay wax rek baa nga yaa war a dem xooli leneen làmb amoo si dara dama lay wax rek fii nga may de bu duggee si yow ma wulli la ba nga nooy daal man aw ma ku may taxawal sax di sóoraale sama àdduna kii bëgg ko dugal si làmb ji te sama làmb daa yàqu moo tax ma jël ki mais kii màgget bii du ma bëreeg màgget sama làmb moo yàqu bugguma toog ndax du ma man bugguma yàqu sa journée sama combat moo yàqu ñu proposé ma jël ko mais kii xawma ko maa koy doog a gis te su ma xamoon nii la mel sax du ma ko jël ndax lan bu màgget xoolal bëñam kii bëñ yëpp deñ na yow xanaa ñeme woo Ama Dia màgget la ak a ñeme maa ngi nii di wax ak moom waaw da ngay jege si da ngay dem nga posé ji yow màgget nga. waaye borom jaal da ngay ma da ngaa màgget yow borom jaal bi mooy wax ak yow. sa yoon ne da dama lay wax leen soo taxawee boo amee fi nga taxaw xeema naa la dóor yi met barke Alxuraan maa ko mën fuuf billaa wala su taxawee rek ma dóor ko ba mu daw génn esaat li ma waxoon booy bee laa koy waxaat su taxawee xeem ma wulli ko ba mu génn nen da lay wulli billaahi wallaahi taalaahi mënuma wulli ñeme nga xeex ak moom li muy wax nii média yi ñoo ko wër rek muy neexal mais ñeme nga xeex ak moom arbitre bi tëjee barrière waaw ku nekk dina xam maa lukki dégg nga moo sa baaraam bi laal fa dégg nga mënu ko lukki neen nga mënu ko ko kii mbëru comédien la xam nga ni day neexal nii rek mais li muy wax nii eggul si laa la wax da ngaa tilim da ngaa tilim mbayar naa moo tax mu tilim waay sangu lu may doyee sangu sa bopp lu may doyee sangu tilim nga xeeñ waaw tilim naa mais ñaar daa mel ne neexoo ngeen de kii dafa baax di wax rek du maag moom xoolal kii mu jol àdduna yére yow xaa yëgoo dibi moo fi xeeñ barki yaa kii sol àdduna yére mais ñaar rek la sol solul ñaar kii dafa tegale ba sonn waaw may ñaar la sol màgget la karaw gi yegsi na fii bu ñu sonal yow da ngaa paala Thiatou Yoff kii ñeme na la de non kii saay day wax rek billaahi média yee ko wër te lum la ñeme lan la tam ma xamul moo tax mu ñeme mais le 10 la may xam man ñi ma bëree ñëpp xawma leen man képp ku ma jël li jëntuwuma la du ma la seetaat du ma xool looy bëre man sama bopp laa tal te kii man dama am beneen combat du ma kii mais mi ngi wax lu am solo ñu gis ne doon préparé combat bi yàqu est-ce que en ce moment gënu laa pare non bu ma gënee pare waaw wala ma gën kaa pare le 10 lañ koy xam mi ngi doon waajal beneen adversaire de ñun tey amoo woon combat boobu ba léegi tooguñ ñu ngi liggéey nekk suñu ruq laa xatu ok mais le 10 la ñuy confirmer moom dina xam ni tu dërëm waaw mais li ma la fekk saal nga koy yëkkati léegi nëb ñëw kii nga koy yàq entre lan li ma la fekk saal nga koy yëkkati wooy loolu sa yoon nekku ah li jëndi sa bopp man ak kii la du maa yow li ma entraîné bul ko mais musculation yi nga doon def la loolu sa yoon nekku yu métti loolu du waxu fii fekk naa ko muy musculation loolu mun na dal sa kaw waaw loolu moom la concerné man lii ma liggéey laa gëm quoi te le jour si moom laay andi appliqué yàlla may ñu ndam wasalaam bu jour ba nga taxaw rek ñu xeex dégg woote leen bul bëre de maa ngi woo ñëpp di woo suñu waa dëkk waa Morala waa Ngeng Daaru Alpha Kër Mbir maa ngi nuyu ñëpp waa Kaja Ba di leen woo waa Firila di woo sama turandoo Ama Dia gars yëpp maa la journaliste yëpp man la ñuy faral kii du fi indi supporter mais kii daa may supporter neen day togg regroupement àdduna togguma yoruma xaalis sa yoon nekku si loolu oval de presse la set la maa si woo ñëpp
Matu yow da ngaa soxor na nga ñëw sama open presse maa ngi woo ñëpp. waa di woo ñëpp waa Kadiaba waa Piri Live. jaajëf maa ngi woo ñëpp. jaajëf nuyool tàggatoo. waaw maa ngi woo Yoff gii ma jóge. waaw taxawal bul dem de. waa Thiali di Yoff. fukki penc ñaari maa ngi ñëpp. di leen wax ni seen doom am na combat seen rakk le 10. macha allah ñu ñëw jàppale ka dooleel ka mu daan Amadia jël bu set wicc waa Thiali tamit sama mafia maa ngi leen di jaajëf di Mbayaari. jaajëf ñoom ñëpp waa jarul muy